naka noonu itam lañuy nuyoo kilifa ak kër gi di Serigne Mbaye moom mi nga xamante ni mooy xalifa Serigne Mafal di ko siyaara bu baax di siyaara bu baax itam Serigne Cheikh Diaw Mansour di suñu waajur di suñu lépp ci ñun waaye di siyaara mbooleem kilifa yi nga xamante rek ñoo nekk ca kër ga ñëpp rek di leen jaajëfal baax itam ci tànk yi nga xamante ni def ngeen ko ba ñëw toog fii muy tànki yiw ak dox ak mbokk ak fedd li kóolare goo xamante ni moo doxoon ca diggante kilifa yi fi jiitu woon bis bi nag xam naa bis la boo xamante ni des na yomba wax ndax li ko waral rek mooy sunu yaakaar Cheikhuna Cheikh Ahmad Bamba Mbacké Khadimul Moustapha mooy bis bi nga xamante ni ci la ñibbisi woon ci dëkkam bu tedd bi nga xamante ni moo doon lim gën a bëgg ci àddunaam muy dellusi fi ci Touba mu joxoon ndigal nag xalifaam baax ba Cheikh Mouhamadul Moustapha ci bis bi bu ñëwee ñu ko koy taxaweel mu jox ko ci ay ndigal jox ko ci it ay ndénkaane Cheikh Moustapha jël ci teg ca bakkanam comme na ma ko waxee woon ba taxawal lépp diggee woon ci rek ni képp koo xam ne yàlla dogal na nga fanaan fi mel nga ni xale buy doog a ñëw jamono maanaam set nga ci ay bàkkaar kon loolu mooy sababus bis bi li war ñu daje fi bi ci des itam mooy diggante Baye Serigne Diaw wala maam Serigne Diaw ak Cheikh Abdourahmane di sama maam moom mi nga xamante ni mooy waajuru Serigne Cheikh Mbaye mii sama waajur moo kii nga xamante ni moo ko fi nekkal tey di Baye Serigne Mbaye muy diggante boo xam ne dafa yàgg ndax keroog bi nga xamante ni la Serigne Touba nekk fii ci njaareem dafa xëy benn suba wala benn jamono ci jamono yi rek mu toog jublu penku jël kaamil alxuraan teg ko ci jëb yi daal di wax ni li may jëfandikoo de xasat na ma bawoo nii mu doon ab joxoñ boo xamante ni mboolem mag ña fa nekkoon dañ koo dégg bokk na ci nag Serigne Mafal ak Serigne Mansour Diaw mu mag ma ak Serigne Ahmadou Diaw Paxa ak Serigne Aliou Touré ma ca Touré Goussaas ñoom ñu ma lay wax ne boo demee ci seen dëkk yee ñoo digaloo ay tool ñuy fay dem di bay lépp lu fa sonte ñu teg ko ci ay sëfukaay indi ko sëriñ bi ci njaareem kon ñoom la leen boole woon mooy sëriñ bi la leen boole woon tam mooy liggéeyal sëriñ bi waaye loolu lañ àndee woon itam waaye ànd ni war a rafetoon na lool mboolem foo xam ne barab la boo xam ne des fay liggéeyal sëriñ bi soo fa demee da nga fekk bàyyi sëriñ Diaw ak Cheikh Abdourahmane ñu bokk fa nekk ba mujj loolu jural leen ak ñu soppante ngir seen borom ak sëriñ bi waaye wóolante nawlonte doylonte ba lépp loo xam ne kenn ka nekk na ca bu geesoo gis kenn ka mu taxaw ànd ci ak moom kon loolu yi daal mooy diggante bi nga xamante ni moo jiitu woon ca kilifa yooyu Serigne Cheikh mi nga xam mooy suñu waajur nag mu àndoon kook ñoom ak suñu waajur bii ne ci kër gi di Serigne Cheikh Diaw lépp rafet wax dëgg yàlla lañ ca fekke du ma ni lu bari la sax waaye am na luñ ca fekke di ko ànd ak ñoom ñu ngi cey tette ba yàlla dogal ñu taxaw seen taxawaay ya moo tax lépp loo xam ne luñ mën la rek danañ ko jéem a rafetal diggante boobu loolu daal mooy li nga xamante ni bokk na ci taxawaay yi nga xamante ni moo dox diggante Baye Serigne Diaw ak Serigne Abdourahmane waaye Serigne Cheikh Diaw mi itam taxawaayam rafet lool nii nga xamante noonu la jàppee Serigne Cheikh moo sax meenu ni la ma jàppee kàddu yam koy digal la may digal yam koy tere la may tere kon nu ngi koy ziar di ko jaajëfal waaye naka noonu itam ñuy sant ki mag ñi nga xamante ni ñu ànd nag Cheikh Abdourahmane waaye itam weesal seen laxasaaye ba tey ji lépp rafet ku ci mel ni Serigne Ousseynou Mbaye mi nga xamante ni mooy jëwriñi dongo yi ak Baye Serigne Mbaye ak Baye Gora ak Baye Cheikh ak sama rakk yi baax yi ñoom ñëpp toog su mbokki dëkkandoo yi ñoom ñëpp ñoo teew noonu ci jotaay bi kon ñu ngi leen di nuyule ak ñooñu nga xam ne ñoo ngeen fekk ñoom itam kon lii daal sëriñ bi bu fekkente ni gudd na te am na njëriñ loolu ak tënk la ci li nga xamante ne moo doxoon diggante Baye Serigne Diaw ak Cheikh Abdourahmane ñoom ñi itam di sëñ Ahmed Diaw mi nga xamante ni daanaka bokk na ci jëwriñu sëñ Cheikh Diaw yi ma dem taxawaayam rafet na lool lépp loo xam mën na ko ci rafetal rek ma nga ca te murid gi nga xamante ne moom lañ nekk dafa am ay mabadi muy ay principe yoo xamante ni moom lañ
moom la sëriñ bi wax ni mooy mabaadiul muridiya ba ca njëkk mooy al ilmu waaye kooku kenn du nattable taxawaay bu nga xamante ni moom la ci waa kër Baye Sëriñ Jaw am muy xam-xam waaye tam muy al ibada di jaamu seen borom dëkk boo xamante ni rek Baye Sëriñ Jaw defar na ko wala mag ñooñu defal boo dee da nga fekk jaamukaay suñu borom waaye tam al amal muy liggéey bépp barab boo xam ne sañc nañ ko nag la tax ñu sañ ko du dara lu liggéey rek waaye mooy al mubayaa jaayante bi nga xamante ni moom lañ ànd ak suñu kilifa yu baax yi yéen ngeen ànd ko ak seen kilifa yu baax yooyu muy jaayante waaye tam muy al adab ay teggin ku ñëw fii jotaay bi fekk ni mu toogee nii di nga xamante ni sëriñ bi ñi mu fi bàyyi wala ñi mu yar na leen ci teggin yooyu mu def waaye itam teggin yooyu itam war a am lu ko làmb wala lu ko tënk muy al ihsaan rafetal lépp kon nga xam ni loolu yi nga xamante mooy principe murit mag ñi nga xamante ñoom la ñuy faat bi seen diggante jii loolu lañ yar seen njaboot loolu lañ leen nàmpatal. bërëb yooyu de bërëb yu fasantikoo la waaye yëpp rek bërëb yi Sëriñ Tuubaa rek la xam naa bi ci njëkk rek mooy Daaru Mbay Gàppsel mook Bustaan Jaw seen tool yi ñooy digaloo te leen waralu ko woon rek loolu maanaam dafa liggéey di yóbbu ci Sëriñ Tuubaa bi ci des itam mooy Xelkom bu ko Sëriñ Saliou da soññee ba tey amul benn jamono boo xam ni danañ fa dem lu dul ni rek ñooy bokk benn bërëb bu ñu dal waaye itam muy Touba Bogo waaye muy Daaru Salaam Gerle waaye itam muy Daaru Salaam Bukki Barge yi bépp barab boo xamante ni njaboot Sëriñ Tuubaa gi gor nañ ko ngir dafa liggéeyal seen borom woote ca saa yoo fa demee ñii ma la wax da nga fekk seen dal yi ñu bokk fenn fu ñuy liggéey Sëriñ Tuubaa kon daal loolu te yàlla dogal sax njaboot gi ñoom dañoo jaxasoo ci lépp rek wax dëgg yàlla kon barab yooyu bokk na ci barab yi nga xamante ni fa la ñuy ànd liggéey Sëriñ Tuubaa sëñ Abdourahmane nag am na ay daara yu mu sanc mel ni Daaru Mbay Gàppsel googu ak Daaru Mbay Géej ca Kajoor yëpp ay daaraam la yoo xam ni dara taxul mu sanc ko lool liggéey suñ borom rek ak man faa yar ak njabootam noonu yi nga xamante ni moo nekk fa Daaru Rahmaan Jaw nekk fa Bustaan Jaw boo demee loolu rek nga fay fekk muy fu ñuy jànge fu ñuy jaamu yàlla muy tool yu ñuy liggéeyee seen borom rek kon loolu rek ma doon seen yitte kon ñu soññ ko ñu soññ ci njaboot gi nag nga xam ne fii ak fan jëm lenn rek moo ci mën a dimbali muy di liggéey ak jaamu yàlla waaw ku ci sax daal yàlla mën naa gën a doole say tawfeex nga xam ne loolu rek mooy li ñuy jëriñ kon ñu gën cee soññ ko te gën cee soññ njaboot gi waa kay jërë ngeen jëf. waaleykum salaam wa rahmatullah xam naa mbokk mi ñu ngi lay jaajëfal bu baax si kàddu yi nga xam ne yëkkati nga ko fi si kilifa gi nga xam ne moom la ñu dënnal di sëñ Mbàkke Mohamed di ñaan suñ borom guddaloo fanam lool te wér ay cëram bu baax te gën a wér ay cëram bu baax a baax yi ko ñaanal suñu kilifa gi si ginnaaw Baye Serigne Mbaye xalifa sëñ Mafal Mbaye suñ borom gën ko fay yàggal lool ci barkeb Seexul Xadim noonu lañ koy ñaanalee njaboot gépp rek ak suñu kilifa yi si ginnaaw suñu waajur yi sëñ Ahmadou Mbaye ñu ngi koy siyaare bu baax xam naa kàddu gi day ndigal rek waaye sëñ bi wax na lépp dafay ni mu ko wax rek moom day jàmbaar joo xam ni mën nañoo wax ni Sëriñ Tuubaa ko jagleel sëñ Mafal Mbaye ndax Sëriñ Tuubaa moom lépp loo xam ni defar na ko rek da tax mu defar ko rek maanaam lii lay wëndu mooy lépp loo xam ni lépp tayam rek day gàccal démbam lépp tayam rek day gàccal démbam tekkiwul ni démb daa rafetul waaye tey daa gën a taaru démb moo waral wolof tënkee ko noonu ndax kër gi mu nekk Sëriñ Tuubaa ko joxoon sëñ Mourou Moustapha moo ko joxoon maamam sëñ Abdourahmane Mbaye ba saa yu Moussa ñëw Tuubaa fii la daan dal loolee moo dox ba tey ni mu ko waxee noonu la Gàppsel nga xam ne sëñ Tuubaa moo joxoon ndigal sëñ Mafal mu sanc ko Gàppsel gi nga xam ni sëñ Tuubaa moo joxoon ndigal sëñ Mafal mu sanc ko noonu mu ko waxee noonu demee boo demee tool yi Gàppsel ak tool yi Baye Sëñ Jaw Mansour ñoo digaloo ak tool yi Serigne Ahmadou Jaw Paxa tool yi Serigne Aliou Touré noonu mu ko waxee noonu rek la demee ñaari kër day génn kër du genn man mii sëñ Abdourahmane
ànd na ma ak moom ba tàyyi mu dem kër Baye Serigne Diaw ngir nuyu ji ko waaye ñoom ñaar buñ mësaa séenante rek dañuy raam ci suuf kenn ku nekk da ngay raam ci suuf ak lu ñu mën a soxla rek suuf la ñuy raam muy bàq muy taw muy nawet muy dub noor saa su nekk ba am na benn mbokk moo xam ne moo ànd ak moom sax bu mësaa séen day dox ci kanamam ngir ñu bañ a gaaw a séenante waaye say ñaar bi saa yu mësaa séenante rek kenn dañuy raamante ba kenn ñu daje loolu nag ak taal bi rek la woon monsieur Abdourahmane ak Baye Serigne Diaw di waajur Serigne Cheikh Diaw mii ñu koy ñaanal moom itam suñu borom yàggal ko fi loolu te wéral ko fi. ko defee ni mu ko waxee bis bi moom leen rek mooy sabab bi ngir dundal ndigalu Serigne Touba loolu nga xam ne Serigne Touba moo ko joxoon ndigal sëñ Modou Moustapha say fi bàyyi ko rek mu jëlee ko Njaarim indi ko Touba sabab bis bi loolu rek la te lépp lu ñu am nag Serigne Touba la kon ndigal lu mu joxe ndigal loolu kenn ku nekk war na see góorgóorlu bu baax a baax a baax kon gudd na gàtt na daal jëmmi sababu bis bi maam jëfe ndigal Serigne Touba la waaw loolu rek la ndax Serigne Touba moo ko joxoon ndigal sëñ Modou Moustapha mooy guddi gi njëkk fanaan ci Touba ginnaaw bu fi bàyyi ko ci saayir kon yàlla fayal ñu ko bu baax a baax a baax kàddu gi nag daa xaw a nu mu turati moo tax waaye daal Serigne Mbacke Mouhamed mi nga xam ni mooy xalifa Serigne Cheikh Ahmadou Mbaye moo bàyyi kàddu gi léegi ñu ngi koy ñaan suñu borom guddal aw fanam lool te wér cëram da xam naa jàmbaaram maanaam fokk nag rek weesu na ko nekkul it lu ñu mën a wax jamono ji ndax tënk la nekk. ndax waxawaay wi laajul leeral gu yaatu googu waaye daal jàmbaar la joo xam ni maanaam foo ko def rek weesu na ko kon ñu ngi koy ñaan suñu borom yan bi nga xam ni sëriñ bi moo ko yan ginnaaw bi ko suñu borom yanee sëriñ bi yan ko ay waajur yan ko yàlla na woyof tey si barkeb Seexul Xadim noonu ñu koy ñaanee suñu waajur yi bàyyi sëriñ Cheikh Diaw suñu borom gën ko wéral ay cëram bu baax a baax a baax ak ab xalifaam sëriñ Cheikh Diaw ñoo ngi koy ñaanal sëñ Daam ak sëñ moom Mouhamadou Diaw ñëpp rek ñaan suñu borom wala seeni cër bu baax a baax te yàggal leen fi lool barkeb Sëriñ Tuubaa dëgg yàlla teewaay bii nga def lu rafet la ndax kër gi nga bàyyi ko kër gi genn kër la ni ma ko waxee genn kër rek la waa kër Baye Sëñ Diaw ak waa kër Sëñ Abdourahmane Mbaye genn kër la waaw genn kër rek la lépp Sëriñ Tuubaa leen ko boole waaw lépp nag muy fa Njaareem muy Gàpp Sel muy Tuubaa gi lépp Sëriñ Tuubaa leen ko boole lu yàgg la. kon yàlla suñu borom yàggal ànd bi lool si daraje Seexul Xadim daal wax dëgg yàlla jërëjëf sëñ bi mbokk mi sa teewaay bi yàlla fay la yiw si barkeb Seexul Xadim